Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Sëriñ Tuuba nee na waxfas jawaarihaka xaysu taqsid an kulli ma nahaaka anhu samad wa dum ala nazari aybi nafsika wa taawihi wa tub li xawfi rabbika. Sëriñ Tuuba nee na nga wattu say cër sàmm leen wattu leen ci lépp loo xam ne sa borom tere na la ko. pingel say cër sàmm leen ba lépp lu la sa borom tere doo ci tàbbi. waaye tam na nga saxoo di xool say ayibu bopp wali su ayibu nit ñi, dëkkeel di xool say ayibu bopp te xool noo ko saafaraa nga tuub ngir ragal sa borom dellu sa borom. waaye tam wa dum ala isdiyaadi ilmin wa amal li wajhi rabbika faqat azza wa jal. na nga saxoo di yokku sa xam-xam ak di jëf-jëf yu baax, mooy li ngay xam nga koy jëfe, ndax xam-xam dafay ànd ak jëfe. waaye nag yokku xam-xam bi ak jëf yu baax yi bu ko def ngir lenn lu dul ngir jëmmi sa borom moom dong faqat nag azza wa jal. allahu akbar. bul jàng xam-xam ngir werante, bul liggéey ak a jaamu yàlla ngir ñu ne kii moo jàmbar. lépp looy def na nga ko def te yàlla tax. mu ne lan moo tax nga war koo def te yàlla tax? mu ne isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani xaytu qasada. mu ne ndax kat ab murit warta nam warta bëgg lenn ak fu mu mën a jublu lu dul loolu muy bëgg ak loolu muy nam ngërëmal suñu borom moo tax. lépp lay def ak a wax na sàkku ngërëmal yàlla tax, bu ci def ngir lu neex ma sàmb wala lu neex ma dem. waaye tam nee na fa fii kalaami cheikhina al muxtaar sayidil kuntiyi zil anwaar fa talabu raahati fi daaril gurur farixatan yowma alqiyaamati yasir. mu ne suñu sëriñ ba baax ba di sayid cheikh muxtaar al kuntiyi dafa waxoon ne sàkkoo noflaay ak noppalu ci kër waru gi ak kër gu waru gi, képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo noflaay ak noppalu ci àdduna ba tax nga sàgganee jaamu yàlla, sàgganee sàkkoo xam-xam, sàgganee mboolem jëf yu baax, yëgal ni gàcce la lay indil kër ak yowmal qiyaama. kon nag àdduna ni ko yeneen di waxee woon rek, ku ci nekk nang ci liggéey li nga xam ne moo lay jëriñ ëllëg fañ jëm. waaye tam nañ yëg ni àdduna bi mooy suñu jaaruwaay, waaye dëkkuñ fi. kon nag bàyyil xel li sëriñ bi digal la te nga wattu ko bu baax a baax sàmmonte ak moom, fexe mu feeñ ci say wax ak say jëf. yàlla nañ yàlla fayal sëriñ Tuuba ak mboolem ñu mel ni moom te doon liggéeyal diine ji. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.